صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني daay bi xam ni ñi fi daje tey ñooy waa ahlul quraanul karim jublu gi nag mooy fas yéene jëfe ndigal loo xamante ni mi ngi tukkee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides amee itam ci njiitalu Serigne Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ni moom la Serigne bi taxawuloo njàngum alxuraan mi ci Touba ak li ko wër ñu fas yéene leeral leen programme bi nga xam ne moo aju ci njàngum alxuraan mi ci weeru safar wu tedd wi nga xamante ni ci la ñu jëm muy programme buy door benn bis ci weeru safar ba fukki fan ak juróom ci mbaar mi nga xam ne moom la Hizbut Tarqiyyah taxawal ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mu jàkkaarloog jumaa ji bu loolu jàllee itam ñetti fan yi nga xam ne moo ciy topp la ci dale ba ñetti fanu màggal gi am na itam programme boo xamante ni dinañ aju ci njàng mi suba ak ngoon loolu buñ ci accès kilifa yi dinañ ko leeral aousu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci barab bu tedd bii di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ñaanal saahibul fadila sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yokk aw fanam ak wéram gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fa kaw njort yëpp te ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi ñu nuyu leen ci turu sëriñ Mahamadul Xabbaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi taxawuloo liggéey bi ni ngeen ko gisee ñu ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy taxawu njàngum alxuraan mi ci dëkk bi sëriñ bi yeesalaat ndigalal gën a fonk alxuraan ji ndax xam moom naka jekk xam ne ñu ngi ko doon jàng waaye bu màggal jubee nag yokk yitte yi kenn ku nekk lu mu daan def ci lu baax mu dolli ko ginnaaw ñun suñu waar nag moo nekkoon téere bi loolee ñu yokk ko nga xam ni bu benn fanu safar teroo na mu daan baaxoo am daara yëpp kenn ku nekk tobbi aw sas ca biir la nga daan def di jàng alxuraan ca daara ya ba ci ña ci kër yi sax ku ko ci man loola sëriñ bi soññeewaat na ko waaye teewutit nag tëral ay nosin yoo xam ne dana am ci biir dëkk bi muy fii ci pénc mi ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Fadal li ko tàmbalee ci benn fanu safar ba fukki fan ak juróom dana am njàng mu yaatu moo xam ne dana fi am ci jëwriñu sëriñ Mahamadou Xabbaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk di ci jàppalante ak Hizbut Tarqiyyah loola it nose nañ ko noo xam ne waa organisation bu ñu dikkee danañu ko faram-fàcce ba dëkk bi quartier yi dafa bari te yaatu kon duñ ne bis bu ne benn quartier waaye bis bu nekk am na ñuñ woo ndax suñ ko wootee noonu rek mbooloo mi duñ xajandoo ci barab bi moo tax ñu nose ko nga xam ne li ko tàmbalee ci première safar ba 15 safar incha allahu taala bis bu nekk am na ñoo xam ne ñoo war a ñëw dundal barab ba julli tisbaar xeewlu yeewiku loolu waa organisation dinañ ci gën a yaatal waaye ñu ciy soññi bokk yépp di leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax a baax a baax xam ne sëriñ bi defalee su ko lu ko gënal jàngal ko alxuraan ci lépp lu mu doon mépp mbiram mu doon alxuraan di ca jiitu di ca bokk di ca mujj mooy la ko gënal moo tax njàng mi kon ci li tàmbalee ci première ba 15 safar dina amee ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye it ci biir màggal gi noonu lay continuer ca jullikaayu iid ba le 17 ak le 18 ba ci le 19 te ba ñuy julli suba moom it am na fa njàng moo xam ne njàngum alxuraan lay doon
Cheikh Mahamadul Basir di ñëw ci bu ñu nee la 17 ubbi si liggéey ba ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yebal muy liggéey bu am solo moom tamit nga xam ne diirub ñaari fan yi màggal gi njàng mi noonu lay wéyee bañ fanaanee màggal ba julli suba ñu door a xatmu loolu it di liggéey bu am solo noonu it lay amee tari bi nga xam ne gone yi daanañu ko tari alquran ci ndigalal sëriñ bi ñuñ ca déglu saytu seen alquran ba mu wér cëng ñu jox leen sahaada boo xam ne ci turu xalif général de Mouride lañ leen koy jox loolu it doon liggéey bu am solo bu ràññiku bu yaatu boo xam ne incha allahu taala moom it dana ànd ci liggéey boobu te du dàqonteeg njàng mi dara it du ca gàllankoor moroomam ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci waar wi ñëpp rek kenn ku nekk day jóg taxaw ku ne am fu mu jàpp kon loolu képp ku dégg suñ kàddu ñu ngi ko cay woo ba ci koo xam ne jottali nañ ko fu waay nekk rek bu ko yëgee na yëg ne sëriñ bi soññ na ko bëgg mu yokk yitteem ci jàng alquran ak taxawaay yokk ab taxawaayam ci alquran noonu la koy diglee ci xaside yi ña ko yor danañu ko soññee ñoom tamit waaye daal dafa bëgg moom ñu daasaat yitte yi te dëgmal bis bi te xam ne lépp lu ñu am gannaaw yàlla boroomam a tax te Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne gor soo mas a gis mu dee ci barab teraangaa ko fa rey ka ko teral mu ne bu ma fekkee bisam ñun nag nattable wuñ ne Sëñ Tuubaa ñu teral kon nag bisam bii wan ko ne ko ay gor lañu te yëg nañ ne teral nga ñu te liñ man lépp daañu la ko defal rawat na ci alxuraan jii ñu nekke yàlla nañ ci dajeek tawfeexi suñu borom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog nun wala ngay dégg suñu kàddu ñu ngi lay nuyoo ba gën a rafet ca nuyoo ya ab jullit xaqan di nuyu mbokkam jullit di la siyaara ba gën a màgg ca siyaara ya almuridu saadiqu di siyaara murabbiyahu wa wasilatahu ila alxadimi albaaqi di sàkku ci sunu borom tabaraka wa taala bi kulli tadarruin wa bi rajain mu nangul nu mbooleem ñaan yi nga xam ne al muslimuuna al muxlisuuna wal muriduuna saadiquuna ñu ngi koy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko yalwaan mu defal nu bëgg-bëggu sëriñ bi rekk di sunu bëgg-bëgg di ko sant ci baaxe gi mu nu baaxe ci ñoo xam ne dañuy dem ca sëñ ba di ñëw ci ñun di ñu indaaleel ay bëggi-bëggam ak na mu ko bëggee bu dee ñun ahlul quraanul karim bokk na ca ñooña Cheikh Mouhamadul Xabaan Mbàkke moom alaaji Mouhamadou Fadal mi nga xam ne ndigal ak bëgg-bëggu sëñ bi ak na ma ko bëggee bi mu jarot moo waral mu woote jataay bii am ngant moo tax gisuñu ko fi waaye nag yàlla def na mu boole ñoog doomam joo xam ne ji at yi néew na waaye pas-pasam rëy na yëg-yëgam rëy na wax dëgg yàlla it séddaati cër ci moom rëy na ndax liggéey bi lu ne mi ngi ko ciy daj muy sëriñ Abdul Fatah wa ma sayidna ila bi ma alim na wax dëgg yàlla at yi bari wut waaye yitte ji rëy na lool pas-pas bi rëy na lool te it nag xam nan lay àndeek ay mag mu boole ñoo moom ngir ñu waajal te teeru bis bu mag bi ci sunu kanam def ca la nga man ak la nga manut te sellal ko su fekkee ab taalu bi la ndigal la loo xam ne danga ko war a jëfe kon ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may nu kattan
ak pas-pas buñ ko defee defin woo xam ne bii dana raw na ko sëriñ ba yaakaare woon liggéey bi nag njàngaleem alquran lañ woote waaye ñuy jàng alquranul karim it nag yàlla dafa def hum min bani aadama ñu ngi bokk ci doomu aadama yi dañoo am ay soxla njàngam alquran mi nag julli rek mooy tax ñu dagg ko wala yenn soxla yi ci des soxla yooyu bokk na ci ku ci wóorut ci ñun da ngaa war a naan ku ci wóorut ci ñun da ngaa war a lekk kon nag ci lu ma amut may jégglu waaye képp koo xam ne kii mën ngaa boole jàng alquran ak teral ñi jàng alquran ñi ngi sakku ci yow nga jàng alquran teral ñi jàng alquran koo xam ne kii am nga ngànt ci jàng alquran te nga am loo teralee ñi jàng alquran ñi ngi sàkku ci yow nga def loo mën ci teral ñi jàng alquranul karim teraanga yi na bari te wuute te tege ci yoon te def lépp ahlul quran kuy teral ñooñ ahlul quran ngay teral ñooñ ahlul quran nag moom wax dëgg yàlla yastahiquna bi kulli takrimin kon lu ci waay am lu mu bari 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 ak nu mu mën di toll ngir teral ñi jàng alquranul karim bu ko naw lu ci waay am lu mu tuuti tuuti sëñ bi bu ko xeeb andi leen ñuy jàng alquranul karim yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysir bi ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di ñaan sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér di leen nuyoo fii ci kër sëriñ Touba gi jàkkaarleeg jumaa ji di sof sunuy kàddu si kàddu jëwriñ ji jiitu di waxee ci wàllu organisation bi ci njàngum waajtaayu màggal gi li nga xam ne fas nañu yéene nosee ko njàng moomu nga xam ne moom la sëñ bi santaane sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér te jiital si sëriñ Xabbaan mi nga xam ne moom la dénk daara yi mu ànd kook sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite rabita bi ak Baay Ibrahima Si ak mbooleem sëriñ daara yi ak leeram gi di suñu Abdou Fata ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ñun ñu féetale ñu si wàllu organisation bi li jëm ci loolu ñu fas yéene organiser bu mucc ayib te di fàttali ñëpp nañ bëgg ñu gën siy taxawee la sa jiitu ñu jiital sa lool yar ak teggin ci wàllu ni ñuy ñëwee ak ni ñuy jàngee ak niñ koy doxalee ngir loola it li tax ñu koy fàttali mooy Sëriñ Tuubaa léppam dafa tënku ci yar ak teggin ci jàng ak ci jàngale ci yëngu ak ci dal ci liggéey bu mu mën a doon dañ ko siy sàkku ba tax na ñun ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi ñu ngi woo mboolem sëriñ daara yi ak tout tànk yi ñuy àndal ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax njàng mi ñu fexe taaral ko lool ci yar ak teggin ngir mu gën a neex a teg ci kanamu sëriñ bi ngir it buñ ko defee ba noppi ba teg ko ci kanamu sëriñ bi gërëm ko ndax lu mu si mën a doon nag ngërëmul yàlla ak ngërëmul sëriñ bi rek lañ si sàkku ngir mu yomb nu nag faw ñu jiital si yar ak teggin kon bu boobaa niñ fas yéene nosee ko mooy bis bi nga xam ne mooy benn fanu safar insha allahu taala bu ñu si yàlla yóbboo bëgg nañ si woo quartier daaru xuddoos ak daaru rahman kër sëriñ Sohaybu bis ba sa topp bëgg nañ si woo surra ak Gédé bis ba sa topp bëgg nañ si woo Touba Moski ak Guy Mbind bis ba sa topp bëgg nañ si woo daarul Minnan ak daaru Tanzil bis ba sa topp bëgg nañ si woo Madiyana ak Saam bis ba sa topp bëgg nañ si woo Xaahira ak daarul Mannaan bis ba sa topp bëgg nañ si woo Ndindi ak Baxdaad 2 bis ba sa topp bëgg nañ si woo Ndaam daarul Alimil Xabir ak Lasar bis ba sa topp bëgg nañ si woo Ndaamaatu ak Ngelemu bis ba sa topp bëgg nañ si woo daaray soxna yi si njiital soxna Maam Maram bis ba sa topp bëgg nañ si woo Kër Ñang ak Belal bis ba sa topp bëgg nañ si woo Touba Njaareem ak alom ga Kër Ñang ak Mbal bis ba sa topp bëgg nañ si woo Touba Njaareem
ak alom ga bis ba sa topp bëgg nañ si woo aliya ak asalem bis ba sa topp bëgg nañ si woo jannatul mahwa ak buqaatul mubarak quartier yii ñu woo am na yu ñu tuddul waaye ci niñ ko organisé mooy am na bis yoo xam ne bu ñu wooyee ñii danañ woo ñeneen ñu bokkul ak ñoom li tax ñu tudd ko dafa fekk ne ab liggéey boo koy dox faw nga nos ko faw nga organiser ko ni ko Baye Xaadi waxee léegi yaakaar naa ne ñun ñëpp dégg nañ ko mënuñoo woo ndoo ñëpp bu boobaa bu ñëwee xajuñ si pencum jumaa ji du neex a organiser tam ni ñuy def rek mooy dañuy woo par ay quartier kon am na yu ñu tuddul des na leen woo incha allahu taala waaye li sa gën a yitteel daal mooy njàng mi bëgg nañ mu rafet lool te nasu lool te ànd ak pasteef lool bu dee heure yi bëgg nañ lu mu naaj 8 heures jàpp 9 heures nañ tasee si buntu kër sëñ Fallou si baasu Hizbut Tarqiyyah comme ni ñu ko waxee nekk fa di jàng ba julli tisbaar yemale njàng mi foofu ba ëllëg teg jàmm incha allahu taala lii daal ñu ngi si soññi képp koo xamante ne maanaam yaa ngi yor daara wala nga yor dongo wala nga mën a jàng alxuraan sax te yoroo daara Baye Xaadi nag wax na loo xam ne it lu mat a bàyyiwaat xel la nañ xam ne njàng mi du caageen ne dañ ko woote si pénc mi rek fi la dalee fi la yem déedéet ndax ku ne xam na ne sëriñ daara yi buñ ne safar taxaw na ak ñeneen ñu dul ñoom te mën a jàng alxuraan dañ koy jàng sa seeni daara di ko jàng sa seeni kër ba nit ñëwee si pénc mi waaye duñ seyam dañ koy jàng sa seeni daara di ko jàng sa seeni kër di ñëw si pénc mi di ko jàng ànd ak moom ànd ak safar ji ba si fan yi mujj ñu koy jàngee si penku jumaa ji loolu it Baye Xaadi ak waa Rabita bi di si def liggéey bu ama am solo di si jàng kamil yu bari lim yu baree bari kon daal ak lu mën a xew mooy njàngum safar mi la sëñ bi soññe di si soññ mboolem ahlul quran waa Rabita bi daaray alquran yi sëriñ daara yi dongoy daara yi ñi mën a jàng te yoruñ daara góor ñi jigéen ñi bàyyiwuñ kenn waaye si organisation bu rafet a rafet bu ànd ak teggin ndax kat ku tudd Serigne Touba tudd teggin ku tudd Serigne Touba tudd Pastef ku tudd Serigne Touba tudd organisation kon yéen Serigne daara yi yéen ñi dëkk ci quartier yi ñoo ngi leen di ñaan quartier bu nekk ña fa yor wàllu organisation boo leen demee ngeen jën si waxtaan ak ñoom bu baax a baax ci nosin bu rafet bu ànd ak Pastef bu ànd ak di ñëw heure di wàcc heure ak organisation bu rafet man nag foofu duma daaneel te santuma Serigne Youssou Diop ak ñi mu àndal ndax njàng mi ñi koy taxaw si laa bokk te gis naa ne buñ fa demee di jàng taxawaay bëgg na yell ñu ngi koy taxaw Serigne daara yi loolu moom teg naa si bët kenn waxuma ko kon nag faw ñu beral leen seen sant ñoom it te xam ne loolu ñuy def itam Serigne Touba lañ ko defal ndax ñoom waa Hizbut Tarqiyyah yi ak Serigne daara yi sëñ bi moo leen boole njàngum alxuraan mi kon lu si waay def rek sa bopp nga ko defal waaye lu si waay def Serigne Mountakha nga ko defal ñoo ngi daaneel foofu sunu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi santaat yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam sant sunu yaakaar cheikhul xadim di ñaanal cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko man naal yi mu am ngir liggéeyal ko cheikhul xadim lépp sunu borom bi sottal ko ci kàddu cheikh Mouhamadou Xabban Mbakke moom cheikh Mouhamadul Fadal ñu siyaara bu baax a baax sëriñ Abul Baraka mi nga xamee ne moom mooy xalifa cheikh Mouhamadul Fadal ak mbooleem njabootu cheikhul xadim gi yépp ak mboolem taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara waa ahlul quran nag ci kàddug Cheikh Mouhamadou Xabban Mbakke Fallilu mooy santaat bu baax a baax ci li nga xamee ne weesu na ci liggéey yu sell yi nga xamee ne doon ngeen ko def ci defin woo xam ne nii defin wu rafet la mu wax ne mi ngi koy seedeel yàlla sun borom bi te di ko seedeel sëriñ bi ci neex a ànd gi nga xam ne neex ngeen koo ànd ci lépp loo xam ne ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa woote na ko mu jëm ci wàllum jàngum alquran seen taxawaay yu rafet yi nga xam ne yéen a ngi ko ci taxawe buñ ko tàmbalee nag ci sëriñ Xaali Jaxate ba ci sëñ Ibrahima si mu mën a yóbbaale mboolem kuñ tuddut sëriñ bi wax ne mi ngi sant ñépp te di leen gërëm bu baax a baax a baax la ca des nag moom mooy bis bu tedd bii nga xamee ne ñu ngi koy jublu si
mu nekk bis boo xam ne nii sunu yaakaar Cheikhul Xadim ci la génnoon ngir liggéeyal yonente bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallama waaye ngir liggéeyal diine lislaam loola nag xéewal yu tedd yi nga xamee ne indaale na ko tax na it saa yu dellusee mu sant ci ñu ne na ñuy fexe ba di ko ci santaleel yàlla sun borom bi tabaraka wa taala booy sant yàlla sun borom bi nag war na nag ki nga xam ne moo tax li tax nga bàyyee waale ko ca xel bu baax a baax a baax mooy sunu yaakaar Cheikhul Xadim dundalee mbooleem ñi nga xam ne it ñoom ñooy waa xisbu tarqiya ca ni nga xamee ne bëgge woon nañ ko mooy mbooleem gox yi ñuy woo bépp gox boo xam ne nii amaale nga ab kuréelub xasida rawatee nag ay jàngikati alquran yu jàng xasida moom loolu tawféex lay gën a nekkee mooy ñooñe moom ña nga xam nañ xam ne am nañ ci wàll ci bis bi bu baax a baax a baax loolu lu ñuy fàttale waale la sëriñ bi wax ne nag mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam ne ni it mbir mi mbirum ñëpp kenn bàyyiwu ci wala it kenn du ci bàyyi it ndaxte kiñ koy defal moo neex a defal lool waaye tamit nag kiñ koy defal nag danoo jël mbir jox ko borom lii ñuy def muy alquran Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim moo ko moom loolu faaw ñu bàyyee ci xel loola it du suñuy wax Sëriñ Tuubaa moo ne malakani alqurana tamlikan yaduum man kat yàlla sun borom bi mooma moomale alquran ci moomale goo xam ne ni day sax dàkk nag yaduum comme que moomale guy sax la nag saa su nekk loolu rek la ñuy jéem bokk ci ñi nga xamee ne dañuy saxal loolee bokk ci ñi nga xamee ne dañuy maanaam sëriñ bi bu ëllëgee dinañu puugare woo ci ñi nga xamee ne dañ daan yëkkati wala fexe nañ ba mbirum alquran moom du taxaw mukk yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu fekke ko te lépp luñ ci def mu nekk loo xam ne nii lu sëriñ bi nangu la ndax lépp lu ñuy def loolu rek lañ ciy jiital mooy sëriñ bi nangul ñu li ñuy def loolo mooy li nga xamee ne moom mooy sunu taxawaay ndax danoo jàppe ne mbir mi moom mbirum Cheikhul Xadim la ndax daa waxoon ne li ma moom mooy téereb yàlla bi kandil kitaabu wal xadiis wal adab la jamcu fiddatin wala jamcu dahab wax ne li ma moom li nga xam ne mënees na ma ko moomale borooma ma ko ne man lii man maay borom mooy téereb yàlla sun borom bi tabaraka wa taala ak waxi yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama kon yeneen ak ay teggi ni nag yeneen yu dul loolu kon day mel ne moom dañ ko jox defe ne sëriñ bee ko moom waaye sëriñ bi moomu ko Cheikh Mouhamadou Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ci taxawaay yu rafet yi tey soññee te xam ne ndigal ñëwati na ndigal nag mbokk yi jëfe rek la sëriñ Tuubaa waxoon ne ci sifaatu saadiqil murid yi wax ne kat am murid dëgg-dëgg bu ñu xàmmee ne dëgg-dëgg murid la mooy lu mel nii thumma imtithaali amrihi xaysu warad mooy mu jëfe ndigal li fu mu fi mën di rote nag rawatee nag bu nekkee ndigal loo xam ne ni ndigalu bànneex la ndigal loo xam ne nii dafa ñëw ci ahlul quraan waa ahlul quraan war caa dox yaakaar nañ ne sun borom dina ci def ndam lu wér a wér sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñu xam ne rek liggéey baa ngi noonu nañ ci dox bu baax a baax a baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني